Médina ñoom ñëpp génn nañu ànd ak ñun xam nañ ne fii Yewwi Askan Wi moo ko moom te incha allah le 31 juillet dinañ xam ne Yewwi Askan Wi moom Médina waaw. la ban mbébét ngeen am tey boo leen demee ba fële assemblée nationale lan ngeen naral foofu Médina ak yan kaddu nga war a mën a jàllale fii bu ko defee ñi nga xam ne ñoo la ñu suivre au niveau de Dak Médina mën a xam ne yéen ñi nga xam yéen ay candidat wu Médina am ngeen programme boo xam ne réservé ngeen ko pour waa Médina. waaw dinañu proposer ay loi comme par exemple loi yoo xamante ne day wàññi dund bi jigéen ñi aussi fas nañ ne jàppale leen aussi xool ni ñu leen mën a jàppale déjà ñun Médina bii ñu dëkk xool leen mbedd mi xool leen fii xam nga lii rek moom mën nañ ko proposer foofu xool leen lii rek ñii li ñuy dund ñii bu tawul rek ñoom nii lay mel asamaan bu tawee déjà ñun bu ñuy ñëw pour ñu yegg si fii sax dañu contourner ba sonn doog a mën a yegg si fii population médinoise nag li ñuy dund metti na trop te kenn tegu leen ko lu dul pompiteer bu nëb bii nekk ci mairie bi ndax defe naa ne am na loo xam ne depuis 2009 ba léegi ñoom ñi ngi fi bu ñu defaroon fii kon mbedd mi du mel nii askanu Médina nag li ñuy dund metti na te kenn tegu leen ko lu dul nguur gi fi nekk nii ak maire bu bon parce que bu ñu amoon maire bu baax Barthélémy Dias dugg nañ commune am ndox mi doo ko fi gis muy taal Médina doo ngay dugg fii boo fi tegee gaal sax mu dem gaal sax boo ko fi tegee gaal gi day demal boppam même bu ci kenn duggul kon nag ñi ngi ñaan képp ku dëkk biir Médina nañu jug taxaw temm voté liste Yewwi Askan bi liste bi mooy liste gor ñi mooy liste bu baax bi parce que mënu ma comprendre ñaar ñoo xamante ne nii kenn ki dafa taxawoon ne kenn ki góor jigéen la di ko xas naan kan pain riche te ñoom ñaan ñoo ne dañu lëkkaloo ne dañuy wut Médina kon nag bu ñu jàppee nit ñi ay dof nit ñi duñu ay dof moomuñu nit ñi seen xaalis lañu yor di corrompre nit ñi te corruption doxatul ci Sénégal nit ñi dañu yeewu li ñu bëgg daal mooy ñëpp voté liste Yewwi Askan bi ñii ñëpp dégagé ñu abal ñu 2024 amul sax lu ñuy wax duñu sax nekk naan dañuy laaj ay troisième mandat nañ ñu abal ndànk waaw ñun xam nañ Sénégalais dañu am rupture de confiance ak les députés yéen ngeen bëgg dem taxawal askan bi biir assemblée nationale du ma ne sax askan bi dama naan waa Médina surtout parce que sax lay doon ci waa Médina ban contrat de confiance ngeen mën a def ak les Médinois non Médinois yi déjà am nañ ci ñun confiance parce que ñun ak ñoom yàgg nañu kenn ku nekk xam nañ sa jikko am ci ñun yaakaar nag moo tax ma yaakaar ne incha allah le 31 janvier dinañu voté pour ñun ñii man ak Awa Diène mi nga xamante ne ñoo nekk Médina Awa Diène bokk ci liste nationale man ma nekk ci liste départementale Dakar waa Médina am nañ ci ñun yaakaar ndax am na doxalin boo xam ne boo ko nekkee di ko doxal ci biir gox kon ñooñu am nañ yaakaar ne bés boo demee assemblée nationale di ko taxawal waa gox ba ak ñeneen ñu dul waa gox bi parce que du Médina rek moom moo ñuy fal Ndakaaru moo ñuy fal incha allah Sénégal kon nag loolu il faut ñu bàyyi ci xel bu baax